Pulang ko dugal video yi léegi am na ko dugal après mënoo ko dugal léegi mu ngi reetaan de da nga def mel ni ku déglu rek da ngeen di def mel ni ku déglu rek amul reetaan yéen ñett yëpp laa wax daa xaar mu dem bu ko xool yàlla bu ñu gaaw a génn Porokhane te boo nee soxna Diarra yëpp bu baax ba tax na nag soxna Diarra bu amee